woto Siteu mooy heure bi jot na foofu lay commencé tey heure bi moo jot heure lan moo jot heure wax ak sénégalais heure lan moo jot mooy heure wax dëgg heure lan moo jot heure woo nit ñi te doo leen fay 1000 francs loolu moom parce que dañoo toll fi nga xamante ne ni wax ji bëri na trop naxaate bi bëri na trop nit day soxla sax élection jot wala dara jege si chaque jour ngeen koy gis mu ñëw ci nit ñi bu amee lu mu soxla wan ginnaaw askan loolu nag képp kuy jeune waroo ko nangu képp kuy jeune ki nga xamante ne ni tey nangu nga ni da ngay toog élection jot ñu jox la 1000 francs 3000 5000 nga réeree ko mu jeex après nga dem kooku yow war nga xoolaat sa bopp heure prise de conscience moo jot heure prise de conscience xam ngeen lu tax parce que dëkk bi dafa métti il faut ñu wax ko condition de vie sénégalais dafa doy waar tey dafa am li nga xamante ne ni tey c'est un constat général loolu nag dañ koy wax les politiciens traditionnels. non non lamb bi lay fay Fallou Fallou lamb bi politiciens traditionnels yi tey. non non bee moo gën a lii. seen doxalin askan bi dañoo dem ba découragé yoo xam ne politiciens traditionnels yi ñoom seen avenir politique jeex na ndax léegi nit ñi nelawuñu dofuñu xam nañ bu baax fu ñu jox xam nañ ñu xam ku leen yëg ku leen di jàppale. te tey lu tax ñu ne Woto Siteu heure bi jot na moom mooy maanaam jeunesse bi fi teew ay xale yu ndaw dañoo war a am si lu ñu jàpp am liggéey ñun loolu mooy suñu